mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu bari jàngat la am leçon de vie te it histoire la boo xamante ne bu ma ko raconté bëgg naa bépp jeune wala bépp xale rek nga daal di ci roy parce que nag def lu baax am résultat bu baax loolu la ndaw bu nekk di ñaan yàlla waaye mbokk internet di bala maa ñëw ci histoire bi di wax rek borom histoire boobu nga xamante ne moom moo nekk bitim réew te sindax yi di dox ci yaramam te mu ne tantam bi ko yar moo ko daal di def am na suñu benn internaute boo xamante ne dafa amoon genre feebar boobu moom tamit ay affaire doon dox ci yaramam waaye yàlla suturaal na ko ci weeru koor gii ñu génn 2026 bi la jóge woon bitim réew moom tamit te ñëw Sénégal bi mu ñëwee nag demoon na Casamance nee na ci benn maire bi mu demee ci maire bi nee na wax dëgg fa yàlla bi ko maire bi fajalee nee na maire bi dafa ko doon génne affaire yi nii mu ciy teg bëtam nii nee na maire bi génneel na ko ba génneel ko fas bu ñu fasoon ci loxoom bi nii maire bi day mel ni ku lay moccal yaram bi ngay gis affaire yi di génn nee na nag bu dee dëgg rek a neex yàlla ba mu ñibbee bitim réew ba tey mi ngi sant yàlla mi ngi tane dara doxatul ci yaramam affaire yi bépp sonal bi mu ko doon sonal nee na arrêté na. ba tax na bi mu dégloo sa histoire bi nee na nga fexe nga jokkoo ak moom mu jox la localisation Casamance bi maire bi fa mu dëkk su ko jaree boo ñëwee Sénégal comme sa jëkkër nee na la juin nga ñëw Sénégal nga jël vol nga dem ba Ziguinchor soo wàccee aussi après am na oto booy jël pour jubali village yu maire bi nee na maire bi nag maire bi li muy fayeeku non seulement cherul ba pare nee na maire bi am na numéro téléphone certes mais maire bi du jël appel parce que tellement que këram da ngay fekk ñu ran ko maire bi ak wujjëm ñooy faj mais nee na vraiment bi ko maire bi fayeekoo moom dafa sax waaru nee na ba pare maire bi di ko rëyal naan ko seer na de nee na mu ne maire bi ñaata nee na maire bi wax ko prix nee na mu naan waa maire bi lii lay wax seer na moom sax dafa mujj kontaan ba dolli laat maire bi xaalis tellement te nee na alhamdulilah bi mu ñibbee bitim réew ba léegi mi ngi sant yàlla comme nag yow tamit da nga am genre feebar boobu fexeel nga daal di duggaat ci émission nettali après nga laaj DG Sey Latir après dinaa ko wax numéro boobu mu jox la ko femme bi nga xamante ne moo daal di joxe aviam te wax dëgg fa yàlla ci weeru koor bi la ñëwoon Sénégal man gisante naa ak moom Casamance la mujjee te nee na tey alhamdulilah kon nag comme yéen a xawoon a bokk feebar moom ay affaire da doon dox ci yaramam yow tamit ay si ndax ñu ngi dox ci sa yaram kon donc fexeel boo ñëwee Sénégal mu jox la localisation maire boobu ca Bignona nga dem nga xooli ko mbokku internet yi parce que nee na vraiment alhamdulilah maire bi faj na ko te laaju ko benn prix ginnaaw yàlla nag prix bu cher mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu ñu lay remercier bu baax a baax ci partage bu am solo boobu mbokk internet yi ma doog a ñëw ak yéen ci histoire bu am solo bi nga xamante ne tey moom laa leen daal di indil waa ji nag indi woon na fi histoire am bu intéressant aussi waaye bii tamit rawatina ci moo nekkoon sëtu kilifa gi nga xamante ne fii ci benn région bu Sénégal lañ dëkk ba nga xamante ne képp ku dëkk ci région boobu rek suñ la waxee sëriñ boobu rek da nga koy xam automatiquement parce que man dama mën a laaj après histoire am bi am na ku ma xam ku dëkk ci région boobu ma daal di koy wax ni ko da ngaa xam sëriñ bu ñuy wax sëriñ diw ci région bi nga dëkk rek mu ne ma waaw kooku ku ko xamul ñëpp a ko xam kooku siiw na de léegi sax nekkatu fi ay sëtam a fi nekk sëtam nag moo fi indi woon histoire am tey moo fi indiwaat beneen histoire mbokku internet yi nee na ginnaaw ba histoire am bale jàllee te mu bëggoon benn xale bu jigéen bi wor ko j'espère que fàttewu leen histoire bi yàlla àtte ko xale bu jigéen bi tey tamit dafa indi benn histoire boo xam ne dafa bëgg ndaw ñëpp jàngatee ci pour am mu nekk leçon de vie bu am solo pour ndaw ñi bu ëllëgee ñu barkeel ci seen dundu nee na yàlla dafa def maamam bi nga xamante ne mooy sëriñ bu siiw ba ca région ba ñu dëkk moom ak maamam boobu fekkante wu ñu jamono parce que nee na maamam boobu génn na àddina 10 ans après moom mu doog a juddu maamam bi nga xamante ne moo jur waajuram bu góor te nekk sëriñ bu siiw ba ca région ba nee na moom ak maamam boobu fekkante wu ñu jamono parce que maamam boobu gaañu na 10 ans après moom muy doog a juddu nee na yàlla yi def bi mu juddoo ñu duppee ko maamam bi jur papaam boobu ba tax na tey turu maamam boobu la jël ba sax moom ku ko ne noo tudd bu waxee turam ak santam rek danga ko naan xanaa sëtu sëriñ bu siiw boobu nga ci région bi nga xamante ne fa lañ dëkk nee na comme fekkante wu ñu jamono nag yàlla dogal maamam bi jur yaayam bu góor kooku la fekkanteel jamono nee na maamam bu jur yaayam bu góor aussi wax dëgg fa yàlla kooku tamit nekk kilifa maamam bi jur yaayam bu góor
nekk moom it kilifa ci réew mi ndax nee na maamam bi muy dund maamam nekkoon na kenn koo xamante ne ci waa kër Seydi Hadji Malick Sy la parce que nee na maamam bi jur yaayam bu góor bi kooku dafa jege woon waa kër maam Alaaji Malick Sy maanaam soo demoon a Tiwaawoon maamam nekkoon na fa nit koo xamante ne nit ku ñu weg la nit ku am kàddu la parce que lim na sëriñ yu bari yoo xamante ne ay sëtu maam Alaaji Malick lañu nekkoon xaritu maamam bi jur yaayam nee na kon maamam boobu kilifa la nee na wax dëgg fa yàlla xaritoo woon naa ñoom xaritoo boo xamante ne bu demaan Tiwaawoon cër bu mot sëkk la fa daan am nee na kon maamam bi jur yaayam tamit vraiment kilifa la su fekkee maamam bi jur papaam nekk na kilifa bu siiw maamam bu jur yaayam tamit nekk na kilifa boo xamante ne vraiment amoon na relation bu baax a baax ak waa kër maam Alaaji Malick Sy nee na nag ba tax na maamam boobu sax moo ko yar ndax maamam bi jur papaam dafa fekk kooku gaañu yaa 10 ans bi muy juddu nee na nag maamam bi jur yaayam boobu mu leen wax ne leen kilifa la xaritoog waa Tiwaawoon nee na kooku moo ko yar nee na nag yar bi ko kooku yar ak tey ni dundam mujjee looloo tax mu bëgg koo indi pour mbokku internet di mu xamal leen ne ndaw day dégg waxi kilifa nee na bi ko maam ji yaree ba mu am 11 ans nee na benn bis maam ji woo ko ne ko doom toogal ñu waxtaan mu toog te nee na maam ji non seulement am na relation ak waa Tiwaawoon mais aussi maam ji nekkoon na fonctionnaire d'État am salaire am bu baax aussi maanaam daal boole diine ak jamono nee na ba pare maamam bi jur yaayam aussi nekk nit ku bëgg diine sax moo indi mu dem ba xaritoog waa kër maam Alaaji Malick Sy nee na yàlla dogal 11 ans maam ji dëj ko ne ko diw mu ne naam nee na maam ji ne ko est-ce que xam nga ni suul naa 3 doom nee na mu ne maam ji waaw sama yaay waxoon na ma ko parce que maam ji moo jur yaayam nee na mu ne ko est-ce que xam nga fu ma suul sama 3 doom yooyu nee na mu ne maam ji déedéet nee na maam ji ne ko gis nga nit sooy dund ci àddina nga am ay way dawlu dangay fexe nga xam fuñ leen denc ngay dem di leen ñaanal parce que nag bépp way dawlu bu fi jóge lenn rek la soxla mooy ay mbokkam di ko fekk di ko ñaanal moo tax soo amee ay way dawlu fexeel toujours di xam seen bàmmeel nee na mu ne maam ji nee na maam ji ni ko dinaa jàpp sa loxo yóbbu la ba ci armeer yi won la sama 3 doom yi fi ma leen suul ngay dem di leen ziyaare ji nee na mu ne maam ji d'accord ak maam ji mu nangul maam ji lool nee na maam ji jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci armeer yi daan ne ko gis nga sama 3 doom yi ñu ngi nii fii lañ leen denc dee fi ñëw di leen ñaanal gis nga man dama fii ñëw di leen ñaanal en même temps su ma ñëwee damay bale ba mu set sottil leen ndox ci seen bàmmeel yi daa di dem nee na mu ne maam ji bis ni ki tey booy ñëwati dinaa ànd ak yow nee na moom maam ji ñu commencé à chaque fois bu maam ji dee dem ci armeere di ziyaare ji doomam yooyu rek nee na maam ji jàpp ci loxoom muy dem di ànd ak maam ji nee na bu àndee ak maam ji daa di bale bu balee daa di jël ndox sottil ko tontomam yooyu wala tataawam yooyu ndax ay doomi maamam lañu nee na bu leen sottilee après mu àndaat ak maam ji dem mbokk internet di nee na mu dëkkee noonu ba am 18 ans xam nga su amee 18 ans ndax jamonoy 11 ans la ko maam ji dala yóbbu foofu ñuy ànd di bale armeer yi ak di sotti la doomam yooyu ndox 11 ans ba mu am 18 ans nee na xam nga maam ji day commencé magal mais aussi taxu koo magal à ce point yooyu cey yàlla ma ne ko ca cey tey de histoire bi moom dinañu delloo si ci yàlla ñu xam ne àddina lu mu neex sóoraaleel yowmal xiyaam mbokku internet yi nee na bi mu amee 18 ans maam ji commencé magal mais ndeysaan maam ji moom mi ngi soox ba tey di dem armeer ya di ànd ak moom nee na entre temps yàlla suñu boroom dogal maam ji soxnaam génn àddina nee na bi soxnay maam ji génnee àddina nee na moom maam ji ñu continuer di dem di bale donte maam ji magal na nee na ñuy dem di bale benn jour nee na maam ji daal di ne ko diw mu ne naam nee na maam ji ne ko léegi de xale bu góor nga te man maa ngi jëm mag mu ne waa nee na maam ji ne ko dafa am benn secret bu ma la bëgg a confier nee na mu ne maam ji waaw nee na maam ji ni ko bis bu ma génnee àddina fu mu la mënti fekk na nga xamal sama ay doom
suñ may denc nañ ma denc ci sama wetu soxna si fii sama soxna si tëdd nañ ma denc ci wetam nee na mu daal ne maam ji waa yàlla na yeex nee na maam ji ni ko loolu daal lu ma lay dénk la nee na après moom maam ji ñu bale bi ñu balee armeer yi ba mu set ñu sottiwaat ndox bu njëkk ba ñetti doomu maamam lañ daan sottil ndox léegi soxnaas maamam bokk na ci ñu sottil ko ndox ndeysaan ñu dem nee na mbokku internet di mu jage maamam lool nag di ko toppatoo maam ji di ko jox ay conseil muy déglu di jëfee conseil yu maam ji nee na ñu dëkkee noonu di def noonu armeer ya di ko def ba mu am 20 ans nee na bi mu amee 20 ans maam ji gën a tee jëmati mag nee na yàlla defaat ci diggante bi maam ji benn goroom daa di génn àddina nee na bi benn goroom génnee àddina maanaam jabaru doomam nee na ñu daal di koy dencaat foofu noonu nee na kon xam nga foofu léegi mi ngi bëgg a nekk seet côté boobu ñuy denc mi ngi bëgg a nekk côté famille côté boobu ñiñ fa denc ñëpp benn famille lañu nee na mu continuer moom maam ji di fa ànd di bale di sottil bàmmeel yi ndox nee na bu demee ànd ak maam ji rek nee na maam ji ne ko diw del bàyyi li ma la wax xel de fii nii sama wetu soxna si su ma deewee nañ ma fi denc nee na mu ne maam ji waa nee na ñu bale ñu daal di toppatoo lépp moom maam ji ñu daal di demaat maam ji mi ngi commencé dëgër nag ndeysaan nee na mbokku internet di ñu dem ba mu am 23 ans nee na bi mu amee 23 ans nee na maam ji fekk na retraité na bu yàgg nee na maam ji ndeysaan buy fayeeku pension wam nee na pension bi dafa amoon doole parce que maam ji fonctionnaire d'état bu haut niveau la woon xam nga ñooñu seen pension day am doole te am na ci sax ñoo xamante ne ay chaque weer dañuy jot pension bokkut ak ñuy jot par 3 mois nee na maam ji ni ko diw man dey jage bi nga ma jage ak toppatoo bi nga may toppatoo dama bëggoon comme léegi magal naa nga may récupérer jël sama pension nee na après maam ji yóbbu ko ci fa muy récupérer pension wam nee na maam ji wax leen ne leen kii sama sët la maa jur yaayam dama bëggoon muy ñëw di ma récupérer sama pension nee na kooku ni ko pour mu lay récupérer sa pension de faaw mu am carte d'identité nee na jamono yooyu nag moom amul woon carte d'identité nee na ñu ne maam ji loolu mënul nekk pour mu koy mën a def faaw mu am carte d'identité nee na maam ji daa ne ko amul solo comme te amoo carte d'identité donc bàyyi ko nee na maam ji xamal ni ko boo amoon carte d'identité sama pension kenn du ma ko retirer ku dul yow ndax jege bi nga ma jege ak fonk gi nga ma fonk ndax nee na mbokku internet yi moom da daan jékki-jékki dem nekk ci wetu maamam su maam ji feebaree aussi moom mooy dem nekk ci wetu maamam di ko toppatoo lépp lu maam ji soxla mu di ko defal nee na ba tax na ndeysaan yaayam bi ko jur kontaanoon ci moom lool ndax jege gi mu jege papaam di ko toppatoo lu papa ji bëgg mu doxal ko lu ko papa ji sant mu def ko nee na après papa ji ne ko maam ji ne ko del dem di bale armeer yi parce que man léegi dama jëm mag nee na mu ne waaw nee na muy dem su demee ñetti doomu maamam yi ak jabaru maamam bi ak goro maamam bi yépp mu bale leen seeni bàmmeel defaraat ko su paree wisal leen ndox nee na après daal di jonkan ñaanal leen comme ni ko maam ji sante nee na après mu daal di dem mbokku internet yi mu dëkkee noonu nee na am na keneen ku gaañu waatoon ci doomu maamam yi aussi ñu denc ko foofu nee na maam ji ne ko continuer di def li ma la wax nee na ba benn bis ci 23 ans yi mu am maam ji ne ko tey moom magal naa waaye nañ ànd armeere ma doxantu fa nee na mu ànd ak maam ji ba ci armeer yi nee na mu bale ñaan sotti leen ndox nee na maam ji ne ko diw mu ne naam nee na maam ji ne ko sama dénkaane ba mbaa fàtte woo ko mu ne ko déedéet maam fàttewu ma ko nee na maam ji ne ko dafa am tamit beneen dénkaane bu ma la bëgg a dénk nee na mu ne maam ji ban nee na maam ji ne ko diw magal naa waaye nag armeer yi mu ne naam nee na maam ji ne ko dénk naa la armeer yi bis ma fi jógee lii nii may ànd ak yow di ko def bul ko mës a bàyyi del ñëw di defaraat bàmmeeli di ci sotti ndox di ñaanal ay way dawdu yi nee na mu ne maam ji di soobee yàlla waaye yàlla na nga fi dund ay ati at nee na maam ji ne ko waa mais nag dama jëm mag te sama yaram neexul nee na moom maam ji ñu àndaat ñibbi nee na mu continuer di toppatoo maam ji di ko yebal muy dem ca armeer ya di def la maam ja doon def maam ji léegi moom magal na nee na ñu dëkkee noonu ba mu am 25 ans nee na ba mu amee 25 ans xam nga maam ji day gën a nekk mag nee na ndeysaan benn bis rek mbokku internet di maam ji feebar daa di koy daaneel
feebar bu metti nee na ñuy yóbbu maam ji hôpital ak indi nee na nag maam ji tëdd ay weer yoo xamante ne moom dafa mujjee bàyyi kër papaam ak yaayam ñëw dem kër maamam bi féeteeg maamam mooy toppatoo mooy yóbbu hôpital mooy lijjanti rendez-vous yi nee na à chaque fois muy ñëw di waxtaan ak maam ji ci biir feebar bi nee na ñu def lu ne waaye feebar bi amul tànki ginnaaw tànki kanam la am nee na malgré maam ji mi ngi tëdd ci lalu feebar maam ji sak da koy fàttali demal nga bale armeer yi nga sottil leen ndox te nga ñaanal leen mbokku internautes yi nee na maam ji di ko nàmpatal ci loolu muy dem di ko def en même temps respecté bépp rendez-vous maam ji lépp lu maam ji soxla rek nee na ci loxoom lañ ko daal di teg maam ji teg ko ci loxoom aussi muy dem di ñëw mbokku internautes yi ci yàlla ma ne ko ci cey sama gaay yi ñu guuxaat ci tuuti kafe nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis ndeysaan ci biir feebar bi de parce que nee na maam ji dafa tëdd lu yàgg boobu am na 25 ans nee na maam ji ne ko diw mu ne naam nee na maam ji ne ko diw mbaa fàtte woo sama dénkaane bi mu ne ko maam ban dénkaane nee na maam ji ne ko li ma leen la su ma deewee nañ ma suul ci sama wetu soxna si mu ne maam fàttewuma ko ay maam yow deewa góode di nga dund 100 ans nee na maam ji ne ko leen de xam naa ko li ma yëg ci sama yaram bii day gaw ma ne xam naa ne daal du yàgg dara ma daal di tàggatoo ak yéen nee na mu ne maam ji déedéet yow deewagoo nee na maam ji ne ko su ma deewee waxal samay doom nañ ma suul ci sama wetu soxna beneen bi sama beneen dénkaane mooy armeer ya dee ko bale dee leen sotti ndox dee leen ñaanal nee na mu ne maam ji d'accord waaye yow deewagoo nee na bi mu waxtaaneeg loolu maam ji fàttali ko dénkaane yi xanaa motul fukki fan mbokku internautes yi nee na maam ji daal di génn àddina nee na bi maam ji di sukuraat dañ kaa woo fekk mi ngi néegam nee na ñu ñëw ne ko diw daw sil gaaw sa maam sonn na nee na mu daw ñëw bi mu ñëwee nee na mu ne maamam jàkk mu xool maamam rek mu xam ne kii pare na ndeysaan nee na mu daal di ñaanal maamam daal di dog nee na bi maam ji dogee mu daal di fekk nee na maam ji maanaam moom ay ndijaayam ñenn ñi ñu ngi France ñenn ñi ñu ngi yeneen réew ci Europe ñenn ñi ñu ngi Dakar ñenn ñi ñu ngi feneen ak feneen dañoo tasaaroo nee na nag ki nga xamante ne mooy taawu maamam ku góor ki nee na kooku Dakar la am kër ak njabootam nee na moo tax bi maam ji dogee mu xam ne kooku mooy taaw nee na mu yëkkati téléphone am mu woo taaw bi ne ko diw mu ne naam tonton mu ne naam mu ne ko sa maam de yàlla def na li gën ci moom nee na tonton bi daan ne ko diw yow de lépp jël nañ ko delloowaat ko ci sa loxo ndax famille bi yépp seede nañu ne yaa jage sa maam yaa koy toppatoo lépp lu mu bëgg yow yaa ci nekk nee na tonton bi ne ko léegi comme man maa ngi ba Dakar toppatool morgo bi ñuy yóbbu sa maam nga yóbbu ko fa xam naa ne même bu ñu egsee lépp lu ñuy def rek suba lañ ko mën a def parce que heure bii guddi na nee na mu ne tonton bi baax na nee na après mu dem lijjanti morgo bi mu lijjantee morgo bi nee na mu lijjanti oto bi mu lijjantee oto mu teg ci maamam nee na après ñu daal di fanaanal maamam ca morgo ba nee na le lendemain nag fekk na njabootu maamam yépp daje ñi nekk bitim réew sax ñëw nañu ñëpp daje mais nee na mbokku internet di li ci gën a yéeme le lendemain fekk na ñëpp daje ñoom yaayam ak ñëpp waaye nee na dañ ñi ko diw mu ne naam ñu ne ko teg nañu lépp sa loxo yow daal yaa jege woon sa maam yaa xam sa maam ci lu mu nekk lépp teg nañ ko sa loxo nee na mu ne leen waa baax na nee na après benn ndijaayam woo ko ne ko comme yaa jege woon sa maam dañoo bëggoon a xam ay dénkaaneem nee na mu ne leen sa maam dey ne woon na bu génnee àddina nañ ko denc ci wetu soxnaam si nee na ndijaay yi ne ko loolu la ñuy def nee na mbokku internet di li gën a yéeme ci mbiri ndijaay yi jiital ko topp ci ginnaawam mooy décider lu mu wax ndijaay yi ne ko loo def rek ñun ñu ngi sa ginnaaw parce que yow yaa jege woon sa maam ñun nekkuñu fi nee na mbokku internet di ñu dem defar maamam nee na après ndijaay yi ni ko kenn du sang sa maam ku dul yow parce que yaa ko jege woon nee na mu dem mu sang maamam defar ko ñu daal di àndandoo ñoom ñëpp dem jébbal maamam boroomam nee na bi ñu paree mu ñibbisi mbokku internet yi la ko maam ji santoon ci del dem armeer ya di bale di defaraat bàmmeel yi di leen sotti ndox di leen ñaanal nee na mu nekk ca su demee bàmmeelu ñetti doomu maamam ya nga xam ne fa la ko maamam njëkkoon a yóbbu ne ko ñii samay doom lañu
mu defar ñooñu defar bàmmeelu soxna si maamam si defar bàmmeelu gorom bi ak doomam bu fa nekkoon defar tamit bàmmeelu maamam nee na bu ko defaree sotti leen ndox ñaanal leen dem mbokku internet di xale bi nee na waa ji sëriñ la mais xale la moo fi indi woon histoire te mu bëggoon xale bu jigéen bi wor ko doon ko ñaan ay iPhone nee na loolu maam ji sant ko mu di ko def nee na barke bi da koo topp tey lu tax barke bi topp ko tey nee na xale bu ndaw la moom xale bu ndaw la mais nee na famille bi ba mu daj ay ndijaayam ak côté papaam ñu bari dañoo jébbalu ci moom nee na moom li mu am ci àddina tey dafa kawe njortam ci xale musu koo xalaat te xam nga soo nekkee ci mission en général say mbokk ñoo lay njëkk a xeex mais moom barke maamam maanaam maamam daka ñaanal laata maam ji di génn àddina ak lu ko maam ji sant mu def ko nee na tey barke boobu da koo topp lu tax barke bi topp ko soo nekkee ci mission say famille lay njëkk a xeex mais moom le contraire bi la am tey dafa nekk ci mission nekk sëriñ maam jee ko def ci moom nee na ay mbokki yaayam jébbalu ci moom ay ndijaayam yu ko mën a jur jébbalu ci moom ay mbokki papaam aussi jébbalu ci moom mu nekk seen sëriñ ci xale bu ndaw nee na nag loolu mu jàpp ne barke maam ji ñaan bi mu ko ñaanal moo topp ci moom ndax nee na affaire bi daf ko jële kaw en tant que xale mu jaaxal ko nee na famille bi ku génn àddina tant que ñëwul famille bi dañ koy xaar te moom seen jarbaat la nee na après bi maamam gaañoo am na beneen doomu maamam bu fi gaañuwaat nee na dañ koo woo ndijaayame dañ ñu ko diw ñëwal mu ñëw nee na kooku góor la nee na ñu ne ko jébbal nañ la lépp yaay sang yaay jullee ñu topp sa ginnaaw ñu dem jébbal ko boroomam nee na noonu la ko ndijaayami xaaree ba mu ñëw mu sang def lépp yóbbu ñu ñëwaat nee na après ñu ne ko kaamil beeg yépp gérer ko lépp ñu ba ko ci loxoom nee na nag yëfi jaaxal ko en tant que xale ay kilifa di ko jiital di topp ci ginnaawam mu ne kon xanaa moom respect bi mu respecté woon maamam ak lu ko maam ji santoon mi ko def xanaa barke boobu moo këppwaat ci kawam nee na depuis ce jour là famille bi ku ci génn àddina bu dee jigéen nag moom ba tey xam nga góor du sang jigéen waaye nee na dañ naan ko diw yaay gérer ba tey xoolal sangkat yoo wóolu ñu dem sang diw mais ñun bàyyi nañu lépp sa loxo ne bu ñu tegaatee lépp ci loxoom bu dee jigéen la moom mooy dem wuti ay sangkat yu ko doy ñu sang après ci ginnaawam la ñuy topp mu jiite dem jullee ñu daal di denc néew bi ñu ñëwaat dëj beeg yépp ñu bàyyi ko ci loxoom lu mu digle nañ def ci dëj bi rek loolu la ñuy def nee na bu dee ngénte dañ koy xaar ba mu ñëw ci xale nee na bu dee leneen céet sax dañ koy xaar ba mu ñëw ci famille bi yépp nag côté papaam côté yaayam nee na nag loolu nag yéem ko torop maanaam daal kawe njortam nee na mu ne waa man xale bu ndaw sama ay ndijaay jox ma cër ba lu ñëw man la ñuy jiital man fan laa jëlee bii barke yëpp nee na nag mu fàttaliku fi mu jaar ak maamam mu ne kon est-ce que du barke maam ji moo ko topp nee na beneen aussi famille maamam bi yar ko jur yaayam cosaanoo wuñu ci région bi ñu dëkk maanaam ñu ngi cosaanoo ci benn village fa lañ jóge mais nee na maamam donte nekkul ca village ba waa village ba moom la ñu defoon chef de quartier nee na bi maam ji di dund musoon naa jàpp loxo maanaam chef de village astafurlah bi maam ji di dund nee na maam ji musoon naa jàpp ci loxoom yóbbu ko ca village ba nee na maam ji dafa ne tëll rek village bi ñëpp daw génn gàttandu maam ji nee na mu ne maam ji waa maam ñii bëgg nañ la de nee na maam ji ne ko fii laa cosaanoo ba pare man nekkuma fi sax de waaye man la ñu def seen chef de village moo tax ma fii ñëw temps en temps nee na bi mu egsee nee na maam ji jël parole waxtaan ak waa village yi ba pare nee na maam ji ni leen bis bu ngeen ma gisatul jàpp leen ci sama sët bi ndax sama sët bi lépp lu ma ne rek mu nga ca nee na kàddu googu tamit maamam bàyyi ca village ba nee na kàddu googu ba tey da koo topp ndax waa village boobu ñépp a jébbalu ci moom nee na ñu ko mot baay ñu ko mot papa ñu ko mot maam ay mère yoo xam ne mot nañ ko yaay ñii mot ko mag ñii mot ko rak nee na ñëpp a jébbalu ci moom nee na village boobu lu fa xew waa village moom la ñuy contacter bu dee tudd bu dee takk bu dee safaan comme génn àddina nee na waa village moom la ñuy contacter ba mu ñëw ne ko jiiteel parce que sa maam moo yow la fi bàyyi woon nee na nag ci xale mbokku internet yi loolu yéem ko nag kawe njortam nee na bu toogee xalaat nee na mu ne man lan moo tax
ma nekk xale bu ndaw ba pare kilifa yi di ma jiital naan ma ñu ngi sama ginnaaw nee na mbokku internet di lim ci jàngatee mooy tey barke maamam moo ko topp ba tax na mu ne lii faaw mu partager ko pour mu ñaax ndaw ñi boo nekkee mag bi xëcc la taf la ci wetam yow it barke loo mën rek defal ndax tey moom mi ngi sant yàlla ba xale bu ndaw la waaye cër bi mu am ak kàddu gi mu am te nee na moom toujours mooy yor le dernier mot kilifa yëpp dañuy toog ñu waxtaanee dara nee na après ñu ne ko diw waxal nee na bu waxee nee na kilifa yëpp ne nañ leen def li diw wax ndax xale la waaye yàlla may na ko te bu ko yàlla mayee nag dañ ko koy nangul mbokku internet di muy sàkku nag lu tax mu partagé ko na ci ndaw ñëpp roy parce que tey en tant que xale yëfi jaaxal na ko waaye sëñ bi yow sa mbokk yi ñoo baax billahi wallahi taala parce que fii da ngay nekk xale yàlla may la benn idée nga initier ko ci famille ñenn ñi toog fee di ngandalu naan waaye xale bu ndaw naan day am lu muy diriger xale bu ndaw naan day am lu muy wax mais yow sa famille dañoo baax dañoo nangu te nangu dafa noppale ñoom dañoo xam ne yow xale nga mais yàlla def na ci yow xëy na peut-être lu mu deful ci ñoom seen papa bu dee sa ndijaay yi ñu baax lañu seen papa yaa ko jege ñu nangul la ko tey jii bu nekkoon ñu rëy dañuy ñëw naan waaye bu ko jegee nag après xale bu ndaw la xoolal na pousse fële fii amul lu mu fiy décider mais yow sa mbokk yi ñoo baax sa mbokki yaay baax sa mbokki papa ñoo baax parce que fii jamono bi bari na xale bu am idée dara ay mag xalaatuñ ko woon de bu doon ñoom ak ñoom rek lépp ay yàqu xale ñëw initier ko mais ñu ne duñu may xale bi jàmm waa dafa waane dafa dooj xale bu ndaw du fi diriger fu nekk ñu jonkan fa wax yow kon tey booy sant yàlla dëgg la li nga def la yàlla fayee waaye tamit santal bala yàlla booleeg ay mbokk yu baax suuluñu benn yoon sa jëf parce que am na mbokk yoo xamante ne loo jëf ci lu rafet ñu suul ko ndax ego ndax rëy ndax ñoom ay mag lañu mais amuñu woon xelam yow xale bi nga am xelam ñu ne duñ ko nangu loolu mooy defuñu ko waaye yow it duñ ko def bu ko defee dañuy mel ni ñu bëgg picc mu lakk day bëgg moroom yow nag yàlla suturaal na la ba non seulement déggal nga sa maam tey barkeem bi wàcc ci yow waaye tamit nga taseeg mbokk yu baax a baax parce que sooy xool ci àddina yenent bi sax histoire am bañ koy raconter ay mbokkam ñoo ko njëkk a xeex loolu nag moo law tey ba ci àddina sooy def lu baax sax say mbokk lay njëkk a xeex waaye yow nag yàlla may na la ay mbokk yu baax a baax ba nga xam ne tey li nga doon sa maam def ko ci yow nangul nañ la ko ba ñëw di jébbalu ci yow xam nga jarbaat ndijaay bu ñëw jébbalu si jarbaatam kooku rëyul de sa ndijaay yooyu yàlla na leen yàlla defal jàmm ak sa mbokki papa waaye tey jii jamono bi lu bëree bëri xale yi ndaw ñu ngi ci famille la mag ña waroon a def mag ña defuñu ko échec ko ñoom ñu jéem ko mag ña ne tey ñu dee di leen yàq keteme fu ñu toogee leen fu ñu toog yàq seen der te li ñuy yàq seen der teguñu ko fenn parce que ñoom dañoo échec bañ ca tollee defuñu ko xale ba tollu ca def ko ñu ne tey ñu dee kon yow santal yàlla famille bu baax la yàlla booleel ba tax na gën leen a jàpp gën leen a fonk parce que famille bu baax dafa jafe léegi de boo ko amee rek téyel sa ndijaay yooyu ñu baax lañu waaye tamit mbokku internet c'est une très belle leçon de vie ndaw ñi war cee mën a jàngatee gis ngeen xale bi maam ji tey xëcc na ko jàngal na ko nangu na ba tax na tey cër bi maam ji waroon a xam nga maam ji tey bu doon dund lépp ci loxoom lañ koy teg tey jii dafa mel ni moo fi toogal maam ji maanaam maam ji da koo préparé parce que maam ji xam na ne ay njabootam ñii ñu ngi bitim réew ñii ñu ngi ndakaaru tey jii xëy na jamono fëkk na leen moom xale la maam ji teel a def ci moom diine teel koo jàngal àddina ba tax na tey lépp lu xew ci famille bi rek moom lañ koy daal di responsabiliser ndijaayam yi topp ci ginnaawam papaam yu ndaw yi topp ci ginnaawam ba sax ñëw jébbalu ci moom mu nekk seenub sëriñ kon nag sant yàlla la waaye tamit yàlla may na la famille bu baax famille yi war cee roy te xam ne yàlla parfois mu am famille am bu ko neexoon mu def taaw bi nekk quelqu'un mais yàlla mooy décider caat bi mooy nekk quelqu'un loolu mbiru suñu borom la da ngeen koy nangu bu ngeen ko nangoo rek famille bi neex mais bu ngeen fi nekkee di xëcc maay mag di guuxi lex rek commencé indi ay problème xale bi tamit bu nekkee xale bu am fulla day dem feneen nekk ak ñeneen après nag ngeen koy jiñ sàmba alaar te fekk amaana xëcc na leen yéen a ko nanguwul moo tax jaam day nangu dogal te sa ndijaay yi ñu nangu ndogal lañu sa frère papa yi ñu nangu ndogal lañu ba tax na li ñu def jébbalu ci yow en tant que xale loolu ku rëy mënu ko waa village ba aussi loolu ñu def ku rëy mënu ko ba tey nga nekk xale bu ndaw lu xew ca village ba yow la ñuy woo sant yàlla rek yàlla na la yàlla dolli sutura gën laa taxaw aussi partager bi nga ko partager ci nettali aussi bég nañ ci parce que vraiment
li ma waxoon ci nettali bee rek ku dégg sa voix xam ne kilifa nga ku dégg ni ngay waxee xam ne nit ku ñu yar nga parce que say wax yëpp dafa tegginu franchement parlant audio yi muy envoyé wax yëpp dafa tegginu su juumee sax day jéggalu mel ni ku def erreur bu rëy te su paree aussi ndeysaan dina jéggalu dina tuub nga xam ne kii vraiment nit ku am yar la nit koo xamante ne def nañu ci moom diine ba tax na le fait que ngay bàyyi xel nettali aussi neex nañu trop yàlla na la yàlla dolli sutura dolli la ndam dolli la ci lii nga xam ne ci nga nekk yàlla defal la ci lu gën a kawe ca sa njortu comme ni nga ko waxee actuellement nii nga ne dafa kawe sa njortu mbokku internet yi amin yaa rabbal alamin ñëpp a ngi dékk loxo ñoom kana sa toog ñoom debbo ay ca mi ngi noonu ama kana moom daa kàccoore mën a tooñ ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi lu am solo la ñu bàyyi ci xel te ñu roy ci sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier vraiment kontaan nañu ci le fait que ngay bàyyi xel nettali ba fii partager say jaar-jaar bég nañ ci lool merci beaucoup ay ca mi ngi noonu mbokku internet di ngeen bàyyi ci xel lool te ngeen ñaanal ko ndax li mu partagé lu intéressant la mbokku internet di te jusqu'à présent li ko maam ji santoon ci mission mi ngi continuer di ko def kon nag yàlla na yàlla barkeel ay ca tey waa VIP laay nuyu ku ci mel ni Pape Ndiaye VIP maa ngi koy nuyu bu baax a baax Serigne Fallou Ndiaye Ali Diallo Baba Nia Aïssata Ly Cissé TV Igo Ngone Ndour li xew Sénégal Bel Mama Amidou Gueye Abidou Kouré Ndey Marème Gueye Fatima Aydara Madame Aydara Bébé Makhtar Fall Madame Nia Boy Pulo Sow Rose Gomis Fatoumata Ndiaye Fatou Ndiaye Mamadou Ndiaye Aminata Ba Abdoul Kamara Ibra Sow Awa Danso Souleymane Thiam Fatou Diouf Ali Bigué Ndiaye Abdou Cissé Misa Africa Maricol Abdoulaye Sakho ak El Hadj Thiam Atlanta ba suba inshallah mo nuyu waa niveau 1 inshallahu rabbi la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café